Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer. Bâtiment plus import export vente de tout matériel de construction nekk ci dëkk bu sell bii di Touba jàkkaarloo ak marché Daaru Xudoos waaw kër gi moo jaaxal gaay yi lépp lu baax rek ci biir dëkk bu sell bii di Touba la jëm si waaw société Touba xéewal karo firnde la ci kenn jéggaaneetul lu jëm ci wàllu karo rawatina luy taaral seeni dëkkuwaay société Touba xéewal karo nekk fii ci Touba Ndaam dend ak station Elton bi gérant bi di Modou Abdoulaye Kébé wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun bismillahi arrahmaani rahiim barke borom Daarul Muhti mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Cheikh Mahamadul Muntaqa mi toog toogaayub ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba nuy ñaan sunu borom yàggal ko fi lool Mbàkke te wéral ko ak njabootu Sëriñ Tuuba gépp noonu itam lañ koy ñaanale Cheikh Abbas Mbàkke mi toog toogaayu borom Daarul Muhti di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool Mbàkke ak njabootu borom Daarul Muhti gépp noonu itam la ñuy ziyaare buntu kër yi Cheikh Sëriñ Tuuba yépp di ziyaare bokk yi nga xamante ni bii mooy Rawdu Rayaahiin di jëbbal ziyaare bi jëmm ji nga xamante ni bii mooy Sëriñ Ahmadou Badawi moom Cheikh Mahamadul Fadal te jiite ko am mbégte lool ci tànn gi ñu nu tànn ngir booleenu ci waxtaan wi te sunu borom dogal bi ñu koy tànn boobu noo ngi bitim réew ndax bii ci minuit laa ñëw aéroport dama xëy rek ñëw ci waxtaan wi kon nu njëkkante ak waxtu wi dal di tabbi ci waxtaan wi sama xel nag jàpp jëmm ju tedd léegi la ci sama xel dem muy Cheikh Moustapha al Karim mi njëkk a wuutu ko tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba te jàpp naa ni ku wax mboorum juma wala taarixu juma wala histoire juma ci yoonu murit sa xel war a dem ci moom kon Cheikh Moustapha al Karim yal na nu ko sunu borom fayal li nga xamante ni bii tey moom la ñuy waajal suba di ubbi jumaay Masalikul Jinaan ji ci Ndakaaru dafay jumaa joo xamante ni maa ngi nii tiim benn article boo xamante ni journal bu ñu doon wax l'Écho d'Alger mu daan génn ca Paris ak Algérie journalam bi génn ci ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru février 1929 muy bi sëriñ bi ñibbisee Touba ba ñu teg ci ñaari at journal bi dañu wax ni Dakar le 23 février 1929 le gouvernement vient d'accorder une importante concession de terrain à la secte musulmane des Mourides pour construire une vaste mosquée qui coûtera environ 10 millions, mais dont les frais seront en grande partie couverts par d'immenses richesses laissées par le marabout Cheikh Ahmadou Bamba, lequel y sera enterré. kon lii ba ñu koy bind wax ni jox nañu murid yi suuf su yaatu ci Ndakaaru ngir ñu tabax fi jumaa joo xamante ni fukki million lay doon te booba jumaay Tuuba juróomi million lañ ko xayma ñu ni nag fukki million yooyu li ci ëpp ci alal ji nga xamante ni bii ku tedd ki Xaadimu Rasuul ci Ahmadou Bamba bàyyi na ko fi ci la ñu koy tabax wax itam ni jumaa ji bu noppee dañu fi indi sëriñ bi loola di seen mébét ma nga xamante ni keroog bi sëriñ bi ñibbee àjjana waxoon nañ ni dañ koy yóbbu Tuuba provisoirement bu yëf yi jàllee ñu delloosi ko njaareem kon ba ñuy bind lii ak ren tey li ci juróom ñeent fukki at kon
ñu fas yéene ñëw ci li ñu nu sant muy tukkib géej gi. xam ngeen ni ko tedd gi Xaadimu Rasuul ci Ahmadou Bamba ndi ko Sëriñ Fallu Buso Tamba waxe moom moo bëggoon a yéeg jëm ci kaw, te ku bëgg a yéeg da nga am raas boo jaar. sunu borom jël nasaraan bi def ko muy raas bi nga xamante ni ci la sëriñ bi war a jaar ngir egg fa mu bëgg a egg. loolee nag ay tuuma daf koo lal, mu bari ci tuuma yoo xamante ni dafa war les intellectuels murit wala les sambor les historiens, ndax bërki démboo la ñu bind wax ni sëriñ bi moo tudde boppam Xaadimu Rasuul ca gànnaar, te dégg nga sëriñ Falilu Buso Tamba wax ni ci gaal gi lañ ko jox garaatub Xaadimu Rasuul. mu am tuuma yoo xamante ni bii bokk na ca sëriñ bi mu sañcee Daaru Salaam en 1886 ca déwén sa 1887 ci la France fal président bu ñu doon wax Sadi Carnot, moom la ñu tuddee Rue Carnot gi ci Ndakaaru. moom mu fal un gouverneur bu ñu doon wooyee Clément Thomas. Clément Thomas moomu bi sëriñ Touba sañcee Touba en 1888 ca déwén sa 1889 wut na ay téere arabam fekk si sëñ bi Touba ca sanc ba ñëw ni ko dama bëgg nga tasaare murid yi dàq leen kenn ku nekk dellu fa mu jóge woon, ndax ni ko sëñ Fallu Buso Tamba waxe booba chef de canton yi chef de province yi kalaame yi jóg na, am na sëriñ bu wootee ñu ko wuy si dootu ñu fay impôt, dañuy naan ndox mu tàng, dañuy daw ci ko ay sàkket, dañuy nuy saaga ba kalaame yi bari lool. bi mu ñëwee sàkk loolu ci sëriñ bi def koo gàntal, mu mer dellu joxe ay instruction ni képp koo xamante ni ab murit nekk na ci sa canton wala sa province na nga leen dàq ñu génn. loolee jëfandikoo nañu ko ba moo tax sëriñ Moussa Ka di wax ni ca yooya at wala ca mooma at lañ génne seex ya Touba di aye jëll ya di aye tool ba, taalub sëriñ ba daal di fay fa Touba ak Mbàkke cey tey ka wuuteeg booba. bi nga xamante ni joxe na instruction yooyu war nañoo jàngat lan moo tax ca Yacine Fall mi nga xamante ni moo doon teeñ du Bawol, te ba ñu bëggee folli Lat Joor ñu ni ko woon signal nu traité boo xamante ni Lat Joor dootul dugg Bawol, dananu la def yàgg sa njaboot yéen a deeti doon teeñ ci Bawol, dammeel teeñ dootul am, dammeel Kajoor lay yem, teeñ Bawol lay dëkk, Fall lay sant. lan moo waral nasaraan bi jël te Tanorub Goñ mi nga xamante ni bii ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru mai moo faat lieutenant Minet ak interprète ba mu àndaloon di Abdoulaye Seck di doomi Dut Seck Boel Mourdat. tubaab nga rey ko, jàppuñu la, tëjuñu la, defuñu la dara, booba am na lu tubaab bi bëggoon ngir mu jëfal ko ndax tenc Yacine Fall ba mu ne moom du dàq murid yi nekk Bawol, dañu ko daal di wàccee en 1890 daal di fal Tanorub Goñ. moom la nu sëñ Moussa Ka di nettali ca mooma at la teñ Tanor kalaame cheikh yi Bawol ngir bëgg a far lislaam yi. jarbaado moo jébbal woon dem tuubi, ndeyam di jooy mu naa ko tuubi ruubi. Cheikh Babacar Cargaan, Serigne Mor Maane, Serigne Aliou Diouf Lambaay ñëlee ko daane, keroog da leen a woo fa pencum Lambaay naa leen danaa leen tàggalee ki laxasaay, keroog da leen a boole sol ci urmbal ñuy kenn far ba jàngay darmbal. sëñ Moussa Ka nettali na ko bañ wax ni Serigne Mamar Maane ko tontu booba naa ko da ngay kàcci, dañuy dem Touba folli la tey tekki sa ndomb ak tànk moo gën a yomb li nga wax noo lang. kon gouverneur Clément Thomas jox na ndigal la mu bëggoon Tanorub Goñ defal ko mais ba mu ko jëfee moom Tanorub Goñ en 1890 ñeenti at lañ ca teg en 1894 lieutenant Minet ma mu reyoon tax ñu convoqué ko mu ñëw ñu empoisonné ko jox ko poson. bisub tabaski 1894 ci la teñ Tanor faatu ca Lambaay. kon 1891 Cheikh Mahamadul Amin mi nga xamante ni mooy waajuru Cheikh Sidil Maxtaar mi ñu tudde bis bi feeñ. sëriñ bi nii mag ña ko toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall ñoom sëriñ Adama Gueye sëñ Daaru Assane Ndiaye ñoom sëriñ Massamba Diop Sam sëñ Ndaam Abdourahmane Lo mag ñi njëkkoon a jaayante ca Mbàkke Kayor mu ni leen kët gan gi indil na leen li ngeen fi doon wut si dal di leen yeewi ñu dem. yeewi googee sëriñ bi yeewi taalibe yi ñu dem
te gouverneur sàkk woon ko ci sëriñ bi te sëriñ bi defu ko tax na ñu bind ba noon yi di ci sukkandiku di wax ni Sëriñ Tuuba en 1891 dem na Ndar ci gouverneur jébbal ko taalibe ya ko njëkkoon a topp ba noppi jéggulu gouverneur kenn ku nekk dégg na ñuy wax naan Sëriñ Tuuba lu jiitu 1895 convoqué nañ ko Ndar en 1891 te loolu amul kon dafa jot tuuma yooyu nag ñu taxaw teg ko fu wóor li nga xamante ne dañuy wax naan Sëriñ Tuuba en 1891 dëkkoon na fu ñuy wax Mbaafar loolu bi mu sancee Touba te àll bi nekkoon diggante Bawol ak Jolof ñu doon ko woowee àllub Mbaafar xamaguñu turu Touba wi moo tax ñu ni sëriñ bi dem na sanc Mbaafar ba ñu koy bind loolu li tax ma di ko wax sunu mboor kenn waruñu ko bindal noo ko war a bindal sunu bopp kon dañoo war a jóg leeralaat mboorum sëriñ bi taarixu sëriñ bi histoire u sëriñ bi bind ko na mu amee sëriñ bi musta dëkk fu ñuy wax Mbaafar moom ab dëkkam ba mu ko gisee en 1888 Touba la ko tudde ni ko sëriñ Fallou Bousso Tamba waxee nag Cheikh Abdoul Ahad nee na yàlla nañ ko sunu borom fayal juróom-ñaari at la ko sunu borom mayeen mu dëkk ko fa au mois de mars 1895 la sëriñ bi bàyyi ko Touba dem sanc Mbacké Bari ca Jolof mars avril mai juin juillet août le 10 août la sëriñ bi génn bi nga xamante ni créé nañu AOF par le décret du 16 juin 1895 dañu nommé un gouverneur général muy lieutenant-gouverneur Chaudié ñu nommé un gouverneur du Sénégal muy Louis Guillaume Moutet né le 6 octobre 1857 à Marseille yàlla dogal le gouverneur général ñëwut Moutet gouverneur Sénégal moo ñëw assuré intérimu gouverneur général moom moomu nag moo convoqué woon sëriñ si nekkoon ci juróom-ñetti colonies yi composé woon AOF muy Sénégal Mauritanie Mali Guinée Conakry Côte d'Ivoire Niger Haute-Volta gi nga xamante ni tey mooy Burkina Faso ak Dahomey bi nga xamante ni mooy Bénin mu woolu kilifay diine ya fa nekkoon ñu ñëw Ndar ba ñu ñëwee ngir bañ a guddal buñ ko doon misaal tey daf leen ni laïcité bii laa bëgg ngeen signé ko sëriñ si xool article yi ni duñ ko signé ndax dëppoowul ak l'islam mu ni leen bu ngeen ko signé wul am naa fi gaynde yu xiif yoo xamante ni bu ngeen ko signé wul danaa leen boole ak gaynde yu tëj sëriñ si gisee ci seen biir wax ni ñun kat yàlla moo nu gën a jege sunu reeni xol yi kon bu nu signé wul bu nu gaynde yi lekkee danoo xaru kon nanu signé te bu nu delloo wéyal sunu l'islam ñoom ñépp ñu signé ñu bàyyi leen ñu ñibbi sëriñ bi ba ñuy joxe convocation yi jëmoon ci moom noon yi muy chef de canton yi ak chef de province yi ñoom ñoo gàllankoor convocation yi ba sëriñ Touba jotu ja ñu ni gouverneur Moutet gis nga li ñu la waxoon Ahmadou Bamba du la wuy si moom taxoon gouverneur maire ba yónni woon l'administrateur de Saint-Louis muy Leclerc mi nga xamante ni moo tase ak sëriñ bi jeewal bi sëriñ bi yëgee loolu nag ci la bind leetar jox ko taalibeem ba rakkam ja loxol lay joram la borom Daarul Muxti ni ko boo demee sa loxo ak loxol gouverneur jëlee naa ci sëñ ma soxna loo di imam ci njaaree mu ni sëriñ bi mu joxee borom Daaru Muxti leetar bi ba mu woon ko ginnaaw bay dem daf ko ni Ceerno mu ni ko Mbàkke bi borom Daaru Muxti ñëwee mu ñoddi ko taf ko ca lay nuroog dënnub doomu aadamaam ba ni ko Ceerno demal ak sunu jëmm nu des ak sa joj kon borom Daaru Muxti ba muy wuy ji Ndar jëmmi sëriñ Touba la fa demee ba mu demee Cheikh Abdoul Ahad nettali nañ ko waxante ak gouverneur ni ko ndax Ahmadou Bamba dana ñëw mu ni ko waaw mësula jot sa convocation su ma yeggee sëriñ bi dana ñëw mu ni ko envoyé woon naa l'administrateur de Saint-Louis jox ko ndigal mu ànd ak ay soldats dinaa ko envoyé benn télégraphe fu mu ko fekk dana fa campé ba ëllëg ca tisbaar bu sëriñ bi ñëwul nag danañu songu Mbacké Bari nee na borom Daaru Muxti ni ko fas yàlla daal di jël saxaar wàcc Louga jaar kër sëñ Omar ñaan Ngunjura ni ko dama soxla fas woo xamante ni du tële mu ni ko fas wi ci wanag bi day yafalu bi yetti at a ngi ci waxuma la tële waaye tërëf du ko def borom Daaru Muxti ni ko nañ ma ko takkal ci gàttal ba mu takkee fas wa ma nga fekk l'administrateur de Saint-Louis boode fa mu campé soo jëmee ci rapport bi sëñ Fallou doon wax léegi te mu def ko ci le 15 août
ma ngay wax ni Ibra Fati le frère du marabout arriva à mon campement vers 2 heures de l'après-midi nee na wàllu tisbaar la fa borom Daaru Muti ñëw ma ne ko jot naa ndigal ngir campé fii waaye boo ma manqué de parole li nga ma wax bu nekkul dana nu song Mbàkke Bari nee na borom Daaru Muti ni ma fas yàlla ma boole ko maa Abdoulo mooy Fara Biram Lo ak ku ñuy wax Ahmadou Ndiaye ngir ñu dem Mbàkke Bari waaye nee na semblaat nee na bi ñu doxee tuuti rek ma Abdoulo ni borom Daaru Muti nan fanaan ba suba dama gëmmentu ngir bëgg la ma waxoon deñ mu ni ko déedéet damay dem mu ni ko ànd rek Ahmadou Ndiaye dàq aw fasam dugg ci gàjj bi borom Daaru Muti réer waaye moom Serigne Touba moo ko jàngal fànni xam-xam yépp sëñ Maam Mor def naa li ñuy wax ilmu nujum wala ilmul falak di xam-xamu biddiw Serigne Touba moo ko jàngal mu tegtalu ci biddiw yi sëñ Abdoulaye nee na bi muy egsi fekk na Serigne bi julli fajar ba noppi léeg-léeg mu ni ndax Ceerno egsi na ñu ni ko déedéet nee na bi borom Daaru Muti egsee Serigne Touba lëng ko ànd ak moom dox jëm ca kër ga mu di ko nettali yoon wi mu ni ko Ceerno bu ma yàggal dara matuma wax ndax démb ca takkusaan ba ngay waxante ak nasaraan ba ca loolay nuroog ab dett mber xorondoo bi yi doon dox ci seen yeel yi maa ngi jàkkaarloog moom ni ko Ceerno mu ni ko Mbàkke mu ni ko Jibril wuut na la fi biig ay wa is yamkuru bika allazina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayru makirin jëcc suratul anfal Jibril indil na ma ko muy aaya ja nga xamante ni ba ñuy fexeel yonent bi sunu borom nee na ñoom day ñee nga naan dañ koy jàpp ñii di dañ koy tëj dañ koy génne ñii di dañ koy faat waaye ña ngay fexe waaye man yàlla itam maa ngi fexe kon sëñ Abdou Lahad nee na sëriñ bi ba mu lëngee borom Daaru Muti bay bëgg a duggaat ca kër ga dafa tudd yàlla ca kaw ni ko Ceerno mu ni ko Mbàkke mu ni ko sunu borom xamaloon na ma ni sama duggaat ci kër gi dafa haram daal di dajale taalibe ya bagage ya daal di tàggoo ak borom Daaru Muti muy le 10 août 1895 daal di war fas wa daal di sant lépp lu yàlla gërëm kon dañuy tëb jeewal ji ndax sëñ bi ñëw na ci sëriñ bi mu egsee Saint-Louis la ñu gaaraloon sëriñ sa ko jiitu mute gaaral na ko ni ko signal sëriñ bi ni ko duma signé mu ni ko ah gaynde gu xiif ga dee nga nale boo signéwul moo tëj boole laa gaynde ga tëj sëriñ bi ni ko bismillah sëñ Moussa Ka nee na bisub keroog la ñu ko génnee foofa yóbbu feneen mu fekk gaynde boof fa ñu boole ko gaynde ga tëj leen booba gaynde ga mel ni xar mu gis borom kon ci le 29 jeudi le 29 août le directeur des affaires politiques Merlin ça c'est très important dañ cee war a bàyyi xel surtout les intellectuels mourides li ñu nu woon ni c'est le procès verbal du conseil privé du 5 septembre 1895 c'est pas vrai un procès verbal se fait au moment des faits procès verbal bi xew-xew yi di xew la ñu koy war di bind waaye rapport bu ñu bind une semaine avant jeudi le 29 août 1895 le directeur des affaires politiques Merlin ci la bind rapport am jeudi ba bis ba dellu see le 5 septembre 1895 bi juróom-ñeenti waxtu jotee ci suba ci la ñu dugal sëriñ bi ci bureau gouverneur bi sëriñ bi ñëwee fekk na juróom-ñeent yi nga xamante ni ñoo composé conseil bi te ki ko jiitee di gouverneur Mouté juróom-ñeenteel ba di le secrétaire archiviste di Superville ba ñu dajee ñu daal di dugal le directeur des affaires politiques Merlin ba mu ñëwee lan la def la mu bindoon une semaine avant loola la jàng ca jeexal ba mu wax ci ni Cheikh Ahmadou Bamba gisuñu luñ koy toppee waaye dama bëgg ñu yóbbu ko Gabon ba nga xamante ni kenn du ko fa gëm ba li mu doon woote ñu fàtte ko maa ngi ñaan yow gouverneur nag lii ma wax ngeen ànd ceeg man conseil ba ñépp signé ñu daal di wéyal lool boo déggee nag ni ñuy nettalee bureau ba ca Ndar am na koo xamante ni nekkatul du ma tudd aw turam ndax ab taalibe la te nekkatul waaye moo daan wax warama dunyaa yaa warama diini warama uxraaya wasitam tiini nee na loolu la fas sëñ Tuubaa daa doxee nee na le gouverneur Paul Marty moo woo Serigne Touba ba mu ñëwee mu ni ko anna mudabbiru umur alors que Paul Marty bi ñu jëlee Serigne Touba au mois de janvier 1912 ci Yeen Jolof indi ko Buqaatul Mubaaraka di njaareem bañ ci tegee fukki weer au mois d'octobre 1912
la ñu jël Paul Marty indi ko Sénégal takkal ko ndomb ak tànk sur mesure boo xamante ni musta am mooy lan mooy le directeur des affaires musulmanes parce que moom c'est un français ndeyam tubaab la baayam tubaab la waaye Algérie la juddoo fa la jàngee maîtriser arabe maîtriser diine l'islam Algérie la juddoo Tunisie la faatoo moom moomu bokk na ci noon yi gën a noonu Serigne Touba ndax moom daf doon bind yéen ñëpp gis ngeen ay xasida yi ñuy duural Serigne bi Madame Ponty Bouchra ak yooyu yëpp moom avec la complicité du gouverneur du directeur de madrasa de Saint-Louis ñoom ñoo doon bind xasida yooyu di ko moomale Serigne Touba ngir bëgg koo taqal waaye Serigne Touba kenn mënu koo gàkkal ndax bu ñu imité mbindam itam boo xoolee nañu koy signé nga xamante ni kii lii Serigne Touba bindu kon ngir dellu siwaat ci bureau boobu ci Ndar ñuy wax ni juróom-ñett fukki sëriñ ak ñeent ñoo fa dajoon ma ni loolu nekkul Serigne Touba moo doon numéro 4 ma ni loolu nekkul Serigne Touba benn yoon lañ ko mas a def ci liste bopp dañu ko numéroté te loolu c'était en 1916 bi tubaab yi demee ba di ko proposé médaille boobu ñuy wax légion d'honneur mel ni ku ko bëgg a neexal te sëriñ bi gàntal ko te bërki démboo rek ma gis site bu ko bind di wax ni Serigne Touba murid yi dañu wax ni nanguwul légion d'honneur ba te nungu na ko ba sëñ Cheikh Sarr la ko joxoon sëñ Cheikh Sarr daa ko takk di ko tiitaroo te loolu teguwul fenn site bu ñuy wax Séné Métis wala Sénégal Métis ñoo ko bind kon tubaab yi moom moomu di Paul Marty moom moo constitué woon bopp sëriñ sañu woowoon Ndar ñenn ci ñoom mu constitué conseil consultatif bopp ñaar fukki nit la ñu woon ni leen léegi yéenay saytu diine l'islam ji nekk ci AOF soo demee Serigne Touba moo cay numéro 8 waaye moom musta wu ci seenum ndaje musta génn njaareem musta participer itam ci seeni réunion kon Serigne Touba man de 41 ans ngi nii may def ay recherche depuis 1978 waaye foofu laa gis fu ñu numéroté Serigne Touba bureau ba ca Ndar itam mennum Serigne Touba moo fa doon nit ku ñuul ak l'interprète bi ko doon interprété ndax dañoo wax ni Serigne bi dafa teew ñu ne xaw ma boo signé yàlla amul yonent bi amul l'islam gént la xaw ma ñu jox leen xamar jox leen ndawalu kël boog yu kenn xamut ñu ni ña nga xamante ni dañoo njëkkoon a weddi ne duñu signé dañ leen a boole gaynde yi xéewloo leen kañ ca njëkke mooy Serigne Ndaam Serigne Balla Coket Lo Serigne Balla Coket Lo waa kër Ahmadou Cheikhou ñoo ko faat ci nekkuk Ahmadou Cheikhou mu ngi daanu ci le 15 février 1875 la bataille de Samba Sadio kon Ahmadou Cheikhou xeex na Samba Sadio ñu teg ca ñaar fukki at ñu doog a convoqué Serigne bi Saint-Louis waa koo xamante ni ci dunduk Ahmadou Cheikhou nañ la faatee nan ngay mën a teewee ca bureau ba ca Ndar en 1895 bañ lay jox gaynde keneen ki ci des Serigne Moussa Ka dégg nga mu ni Serigne surtout Makhtar Ndumbe ma sañcoon kokki Ahmadou Aminata ñoo ko sànk Serigne Ahmadou Aminata Diop la ñuy wax ni mooy ñaareel ba te moom ak maami Cheikh Moustapha al Karim di Serigne Makhtar Bintelo Serigne Makhtar Bintelo au mois de mars 1858 bi nga xamante ni Léon Diop tubaab yi jàpp nañ ko mu dem làqatu ji Ñomre ñu wax sëñ Ñomre ni ko da nga nuy jox Léon mu gàntal ci weeru mars 1858 ci la Faidherbe bu waajal ab xare ngir dem songi Ñomre xeex boobu moom Faidherbe bu nee na xeexub Ñomre bi li ko ci jaaxal amoon na ñu doon xeex ak ñoom tubaab yi invisible maanaam waa Ñomre amoon nañu soldat soo xamante ni àndoon nañu ak ñoom ci xeex bi te ñoom tubaab yi daaw ñu leen gis xeex boobee nag ca la ñu wax ni loolu lépp Tafsir Makhtar Bintelo moo nu ko yóbbee ba tax ñu jàpp ko boo demee ci journal bu ñuy wax le Moniteur du Sénégal te génnoon ci 1864 ña nga cay wax ni Tafsir Makhtar Bintelo
ak Serigne Ahmadou Aminata Diop ñi ngi leen tëjoon fii ci Gorée lañ leen jële dugal leen ci bato yóbbu leen ba léegi kenn xamul fu ñu leen yóbbu loolu moo tax sunu mbokki géwél yi di wax ni tafsir Makhtar Bintaloo ma ca mbeex ma kon ñooñu bu ñu waxee nii defe naa 1864 sore na lool ak 1895 kon mbir mi nañ ko teg ci 1 plus 1 mënta doon 3 1 plus 1 2 rek la mën a doon kon bureau ba ca Ndar li nga xamante ni le 5 septembre dafa mel ni da doon ndaje moom dañoo xëy di ko ndaje ba ca ngoon déedéet genre tribunal la woon boo xamante ni keroog ñeenti mbir la ñu waroon a atte mbir ma ca njëkkoon mooy mbirum Serigne Touba 9h lañ ko tàmbali 11h30 la jeex ñu génne Serigne bi bureau ba génne le directeur des affaires politiques dal di woo ki nga xam moo doon le directeur des affaires indigènes ngir budget bu ñu waroon a wote keroog kon ñeenti mbir lañ fa waroon a waxtaanee wala ñeenti mbir lañ fa waroon a attee bopp Serigne bi da caa njëkk ñaari waxtu genn wala la durée gannaaw ba ñu teg ca ñeneen ñettee ca desoon doog a jeexal jataay ba loolu la bëggoon a leeral kon nañu jàpp ni conseil privé bu 5 septembre am na ku ma doon wax naa ma lu tax tubaab bi binduñu ni sëñ bi julli na ca bureau ba ma ne leen mënuñu ko bind ndax ñoom ba ñuy bind seen rapport boobu sëñ bi ñëwagul ci bureau bi le 29 lañ ko bind kon li xew le 5 mënuñu ko bind waaye nañu xam ni le 5 septembre mbirum Serigne Touba la ñu njëkk a atte bu ñu ko mënee tuddee ab atte 9h ci suba la tàmbali ba 11h30 mu jeex ñu jàll ca ñaareel ba mu jeex ñu jàll ca ñetteel ba mu jeex ñu jàll ca ñeenteel ba mu jeex ñu yëkkati jataay ba le secrétaire archiviste di Superville ñeenti mbir yañ fa wax yépp benn bu ci nekk bind na wax nu la nga xamante ni bii moom la ñu fa doon atte kon loolu mooy li nga xamante ni bii moom laa bëggoon a indi ci bureau bi ci Ndar nga xamante ni bii façon bu nekk danañu nu ko waxe waaye gouverneur Mouté mi nga xamante ni moom moo doon assuré intérimu gouverneur général moom déggul woon arab bay wax sëriñ bi annaa mu dabbirul umur kon am na ñoo xamante ni bii ñoo daan waxtaane taarixu yoon wi dem ba indi fi loo xamante ni bii kenn ñi metu ko wet dafa dem ba mel ni alxuraan ci nun que sëriñ bi moo doon numéro Ahmadou Bamba numéro 4 juróom-ñetti fukki sëriñ ak ñeent te loolu day mbindum tubaab mi nga xamante ni bii ñoom ñoo doon jëf-jëf ya ma yor ko loolu moom man gisuma ko ci sëriñ Fallou dafa wax léegi lu am solo ci bi sëriñ bi jógee ba dem Gabon sëriñ bi masoon nay wax ak aw nit banaa natt yiñ ma teg li mu sóoratul Lahwaani lañ teg sëriñ Touba mu ñëw rek ci maa yomba googu nga xamante ni sëriñ bi def na fa juróomi at ab tableau ngi nii ndax sëriñ Moussa Ka dafay wax ni foofee la taw teewoon ba yol ma suuxal ko moo yéreem ya diig ca wal ma lu dul kitaabullahi fi qur'aani tooy na keroog ba yàqu ba mbay waan kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu loo walilaahi bihi sakkantu moom la waxoon keroog ba muy fatamtu bayit wi moo mag xasidaak jaawartu kon sëriñ Touba ni ko sëriñ Fallou Bousso Tamba waxee bi mu eggee octobre wax nañu ni ñetti at la def Mayumba transité fi nga xamante ne bii mooy Cap Lopez ñu yóbbu ko Mayumba nag sëriñ bi amu fa woon am néeg mbaar la fa amoon waaye ñetti at yi nga xamante ni moom la fa njëkk a def 1896 1897 1898 lii la fa taw weeru janvier wa fukki fan ak benn la taw ca weer wa 200 millimètres ak fukk ak juróom benn la taw ci weeru janvier weeru février fukki fan la fa taw 100 millimètres ak ñeent fukk ak juróom ñaar la fa taw weeru mars fukki fan ak ñett la ca taw 200 millimètres ak ñeent fukk ak juróom ñeent la fa taw weeru avril fukki fan ak ñeent la fa taw 300 millimètres la taw yu tombal ñaar fukk ak juróom benn weeru mai juróom-ñeenti fan la fa taw 100 millimètres ak juróom benn fukk ak juróom benn la fa taw
xam ngeen ni Gabon seenum noor mooy weeru juin juillet ak août weeru juin benn fan la fa taw 0,7 millimètres la fa taw juillet benn fan la fa taw 5,6 millimètres la fa taw weeru août ñeenti fan la fa taw ñaar fukki millimètres yu tombal juróom la fa taw weeru septembre fukki fan ak ñeent la fa taw téeméeri millimètres ak juróom-ñeent fukki millimètres ak juróom-ñeent yu tombal juróom-ñett la fa taw weeru octobre ñaar fukki fan ak ñeent taw na ko fa ñetti téeméeri millimètres yu tegal juróom-benn fukk ak benn la fa taw weeru novembre ñaar fukki fan ak ñett la fa taw na fa ñeenti téeméeri millimètres ak fanweer yu tegal juróom weeru décembre ba fukki fan ak ñeent la fa taw na fa ñetti téeméeri millimètres yu tegal fukk ak ñaar yu tombal ñaar nga xamante ni at ma taw na ko ci kaw ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba 2392 millimètres virgule 02 ñaari junniy millimètres ak ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñaar moom la taw ci kaw koo xamante ni amul woon néeg mbaar rekk la amoon te Sénégal bu fi tawoon juróomi téeméeri millimètres àddina tukki kon taw boobu Serigne Moussa Ka doon melal at moomu taw na ci kaw Serigne bi ñaari junniy millimètres ak ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñaar waxtu yi moo nu ko mayul ndax noo ngi woon fi ak rimub raamat yi nga xamante ni ñoo fa nekkoon muy ay jaan ay jiit ay jargoñ ak li ñuy wax mille pat te mooy jalaal yoo xamante ni raamat yooyu yëpp benn bu ca nekk amoon nga dangar joo xamante ni bii mook jaan ñoo yem ku mu mat dangay faatu tubaab yaa ngi wax ni vipère ya fa nekkoon muy jaan yooyu am nañu sell yoo xamante ni bii say dàll lu mu dëgër buñ la mattee mu jàll te ku tedd Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba kenn waajalu ko woon lool ci loolu dara garab ya nga xamante ni bii seen dég ya seen xob ya fu mu la jam nu mu tuddati yooyu nga xamante ni bu ñu la mattee da ngay nelaw ba faatu te ñoom ñoo wax ni am na fa ay mbindeef yu fa nekkoon yu daan jëfandikoo doomu aadama nee nañu mbindeef ya la leen wuutale ak doomu aadama mooy amuñu am tes seeni tànk ak seeni loxo nooyam foofee fa la ñu yóbbuwoon sëriñ bi bëggoon na ma jàll waaye mel na ni sëñ Mamor kon maa ngi jéggulu bu baax a baax waaye maa ngi dellu ñaaxaat murit yi sunu taarix kenn duñu ko bindal Cheikh Mahamadul Bachir bind na sëñ Mahamadou Lamine Diop Dagana bind na sëriñ Moussa Ka bind na génération bi fi nekk xam-xam baa ngi fi nanu jël la mag ña bindoon gëstu boole ci bu nu xaar kenn di nu bindal sunu histoire wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. xam ngeen ni fan yi jàll mbirum histoire bindal nañ ñu ci loo xamante ni bii coow li bari na ma di leen xamal ni am na téere boo xamante ni bind naa ko téere ba maa ngi ko tuddee mujjug nooni Serigne Touba yi ñi noonu woon Serigne Touba tàmbalee ko ci le président Sadi Carnot en 1887 ba ci noon yi nekk fii maa Abdouloo Duudu ma mbay buur njàmbur kenn ku ca nekk la sunu borom def bokk na ca le directeur des affaires politiques sëñ Mamor sëñ Touba moo bind xarat ci yow ma sabti rabihu safar et le directeur des affaires politiques Merlin rabihu safar 1935 la ko sunu borom faat moom ak le gouverneur Mouté sunu borom kenn ku ci nekk mi ngi la faat le 8 mai téere boobu nag néew naa ci doole lool bëgg naa yéen murid yi ngeen jàpp ci ngir téere bi génn ndax defe naa bu génnee lu nu metti woon ci tukki bi rek danañu gis sunu borom ña doon sonnal sëñ Touba na mu leen def kon loolu maa ngi bëgg naa mu génn ci màggal gi su ko sunu borom jàppalee waaye bu dul màggal geet bëgg naa daal ñëpp jàppale ma ci ndax néew naa ci doole lool waaye nag am naa ci ndimbal loo xamante ni waa Rawdu Rayaahin dégg nañ ma ko wax ni te nañ ma ci jàppale ba téere bi génn maa ngi jégalu bu baax a baax. Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer.
bâtiment plus import export vente de tout matériel de construction nekk ci dëkk bu sell bii di Touba jàkkaarloo ak marché Daaru Xuddoos waaw kër gi moo jaaxal gaay lépp lu baax rek ci biir dëkk bu sell bii di Touba la jëm si waaw société Touba xéewal karo firnde la ci kenn jéggaaneetul lu jëm ci wàllu karo rawatina luy taaral seeni dëkkuwaay société Touba xéewal karo nekke fii ci Touba Ndaam dend ak station Elton bi gérant bi di Modou Abdoulaye Kébé